yeen ay jinne dal da len dajal jeene Dubai wacce container ku ne jënd ay jinne duggal sa bi ke na samay jinne serigno serign dem nañ fa fuñu dem go door ko mujjigi lan moñ ci fek dañ koy yobbu hôpital diko faj xam nga kaña wa kaña xam fu mu genn ñu ne kaña gi mu genn na ci kanam president ñu ne kaña di mako jox beur kër ge fiñ toone yaw la de parané nangul na len ko ah yaay pétrole bi yaay gaz bi yaay phosphate bi de yaay la fa nir wow ñoo fañ ma damay dem ñoy ñoy tiñu ma yo demé nak lo dem ni su da ngay dé sama gëna bay bam tiñu lé ma sé sen wax ma fan ngay bëgg ñu dajël la nak li ci la ñappé sen bi ma ngi lay ziaré délo ziar délo ziar sen bi billahi mo la gissé damay patiner damay triste waya ré rek pul bi sam sachi pul dal fa dem sen bi fajj na dof la ilaha illallah ya fay gadjet ay na